Bara Afia Jamala Bara Afia Falilou Jamala Don't know Kamam Khadi Rasulillah Don't Sabayo Afia Falilou Balay Sabri Serigne Mbacke Maram Mam Jaara Buso Mbaga Boroxaan yaay jaar jaar na Yàlla yokki leeram Bara Afia Falilou Mbacke lo fas mu fasu Falilou Suma fàttaliko man ci biir kër gi la jóg
Serigne Bara Mbacke mooy xalifatu Serigne Afia Mbacke soxna Afia Mbacke la ca maam sët moo ko yi jël Serigne Bara waa Mbacke soxna Kine Mbacke Serigne Afia Mbacke dala wolu ba Afia ya gëna wolo waaw bu dee dëgg la waaw waaw bala Bara ma Afia ya gëna wolo Bara ma Afia ya gëna wolo wow Bara ma Afia ya gëna wolo dox leen bay Bara Mbacke Afia Bara Mbacke Afia danke rek Afia waaw Bara ma Afia ya gëna wolo dëgg la dafa yàlla dégg waaw
daal yéegu suuf déglu nag yéegu suuf ak dégloo. léegi laa raccroché ak Babacar moom sëñ Babacar ma nga Mbacke Kajoor toog ci liggéey bi ba sëñ Cheikh Jumba joxe ba léegi voilà léeg-léeg mu ñëw sax mais tànkam bariwul Dakar ndax liggéey bi man maa topp ci moom nag ñu bokk ndey ak baay voilà léegi moom kon benn la ngi mel ne yéen a ngi Mbacke Kajoor rek waaw wala Ndéem wala Touba waa kay maa ngi leen di gërëm bu baax nag di sant mbooloo mi yëf yi mu gën a rafet jërëjëf waaw jaajëf yelleef ñoom ñu am te liñ ko war a ñoom rek mujjee ci jamono ñuy mujjee lépp lépp loo xam rek dafa ñu ko ci ñoom suñu bopp la waaye mébét bi ñu amoon ëpp na lii ak leneen ak leneen daa am na loo xam moom daf ci diggante ba tax ñu bëggoon lépp ñu ko matale waaye ñu ngi ñaan barke barke Seex Xaadim déwénee ñu def lu ko raw ñu def moom addiya la joo xam ne addiya lu waajur tedd wala addiya Serigne Afia Mbacke tey ñaan mango waaw moom waaw xale yaa ngi ko Cheikh moom ko Cheikh moo nekk fële Mbacke la waaw Cheikh laa dem naa ko fekk ko fa waaw kon lii dañ ko jëlee def addiya Cheikh Afia Mbacke dëgg la ñaan it yàlla na ko xale yi ñaanal waaw yool bi fekk ko fa mu nekk waaw di ñaan yàlla tas ci barke amiin Mbacke Balla amiin lépp lu man rek moom la Cheikh Afia ba jéego yi ñuy defar lépp loo xam ne xalaat nañ ko ci lu rafet la moom lañ koy jagleel ndeysaan waaw ndax ñun daanaka leen lu rek ay ndaw yoo xam ne dañoo yónni waaw ñu fas yéene koo liggéeyal waaw liggéey bi nag dañ koy jëkkee ci gone yi waaw ndax gone yi comme ñooy avenir u àdduna waaw ñu jëkk ko ci ñoom di ñaan ngeen ñaanal ñu rek gën koo man ak taalibe yëpp rek man waaw ba li dugal gëstu si waa ñu mata rek waaw moom xam naa jël si waat incha allah waaw incha allah gisante dem ci yokk fekk ko waxat ko dama dem dinaa la ñaan ànd ak sëñ Mamadou mooy bi ñu inauguré kër Serigne Touba bi nekk Harlem def naa fa 15 jours ma ñibbisi ñu dikkal ma Babacar ne ma foog nga dem nga seeti Serigne Saliou en 2001 ma dem seeti Serigne Saliou ñu toog mu ne man ma ñëw xel bopp boobu dama jëkk wax dem xel kom fekk ko def ak sëñ Babacar waa Ndéem yëpp ñoo àndoon ñu toog fa une semaine voilà parce que boo ko expliqué li ma bëgg a def ci la ma invité xel kom xam naa pour man ma gis liggéeyam moom lu muy defal xale léegi nag ma ne ko nag ñaanal moom dama bëgg a ñibbi si Sénégal parce que maa ngi woon France def naa fa fanweeri dama bëgg a ñibbi si nag comme ñoo ma ñaanal forcément ñu ne pare bu moom sax ñu ne heure bi jot dugal de voilà ñibbi si walis la gàddu daw si ñëw voilà parce que li ma jublu woon te sëñ Saliou fonk ko lool muy affaire u xale waaw wax dëgg neex yàlla waa kër gi yëpp ñaanal waaw fu ma demaan ñu yóbbu dafa nekk dem xel comme dem fu nekk Babacar kañ moom bàyyi moom daf na dem nga xam ne voilà ñu ñaanal ma nag tey yàlla def lii toogaay bu njëkk bi ñu xam ne rek yëf yi foofu rek la jóge mu nekk leneen en 2000 bi ma sëñ Moutalla di ñaanal waaw ñu ñëw ñu
toog nii tey en 2018. ak Serigne Mbacke bu baax la. waaw ma fekk si bu daaru bu daan ñëw fële Malick si. te bu ñëwee moom mooy seet si naan ko seen liggéey bu ñu yàq fee la te nga xaar ma ñëw dina amoon jot bàyyi mu ñëw ba bu ñëwaan Malick si ñu daan daje ñu rek jàppal fekk Serigne Mbacke day ñëw ba ci kër gi ñaanal ñu gudd fan ak wér kañ gudd fan ak wér ak Moussa Ngom vraiment ñu ñaanal ko aussi. Moussa ni ñu koy dolli ay ñaan fa mu nekk ñu ñëw parce que jàppoon na ci kër gi bu baax sax daawul ñëw Dakar te ñëwul Empire bu yàgg ñu ngi nekkoon avenue Malick Sy bu ñëwaan Dakar fu mu mën ci jóge du joué bi jóge tournée yëpp da daan ñëw Empire seet si ñu waxtaan parce que daf daan wax toujours sëñ Babacar ñu ngi ko téye leen njabootam moom xamul sax ñu koy fay nag lii kenn du la fay parce que benn kër gi la voilà xale yëpp nekk ndéem nag ndeysaan jàmm rek jàmm taw féex ndeysaan man kañ Afia moom ci Moussa Ngom ko dégg ko ci waaye expliqué ma mu wax man ko am jërëjëf yàlla leen yàlla fay yàlla na fi yàlla bàyyi ma fa xale yi tey da ngeen am gan ñu ngi ne tekk na da ngeen am gan bu mag bu ñëw seet si leen ak leen ñaanal xam ngeen ñëpp Serigne Touba parce que màggal bi dañuy toog fii ñun fii la ñuy màggal kon mënuma dem màggal ndax xale yi màggal bu nekk fii laay màggal ak xale yi du ma génn du ma dem fenn voilà ñoom sëñ Babacar sax bu ñuy def dara kii jéggal ma daal xam ne mënu ma dem donc bu ñuy waxtaan Serigne Touba waxtaan lépp daal xew daal dañuy waxtaan ak ñoom bu dee jàmm ñu expliqué leen na dégg ngeen tey nag am ngeen chance ñu ñaan rek parce que mënu gudd dama bëggoon au moins benn xale Empire kan mooy ñëw te kan la ñu doole nee na mer na daal moom Fallou la tudd sëñ Fallou xam nga Afia xam nga sëñ Afia waaw moom ci taalibe Empire noonu laa ko ma tudde daal en attendant léegi loo bëgg a laaj sëñ bi yaa ngi bàyyi ñëw de te Fallou ma tudd lu sa xalaat wax tey visite bi ñu fa ñu jógee fa ñu naan ko sëñ Touba bi ñu jóg délégué nañu directement lan ñu sant abalay sabra jaajëf da nga kontaan buru xayra jaajëf nga ko wax ci kaw Bara Mbacke Afia jaajëf dafa kontaan abalay sabra jaajëf Mbacke dimbali nga ñu yërëm la kon ñu def ñaan rek balay sa bu dee jërëjëf Mbacke dundal Mbacke dundal ba say may di baax ba ci borom xay ba Afia Mbacke Falilou jaajëf
jëfe ndigal teel bàyyi sëriñ bi joxe ndigal nañ leen koy jëfe su joxe ndigal ñu koy jëfe buy bàyyi faal muridullah talibe Bamba teel jëfe ndigal buy bàyyi faal muridullah talibe Bamba teel jëfe ndigal Sëriñ Fallu Faal Serigne Bara Afia jërëjëf Serigne Bara Afia jërëjëf Serigne Bara Afia jërëjëf Bara Afia jërëjëf Serigne Bara Afia yàlla na fi yàgg Serigne Bara Afia yàlla na fi yàgg Serigne Bara Afia yàlla na fi yàgg
sëñ bi jaar non sëñ bi ci biir la jëm Mbacke nee na day taxaw rek def discours fii baax na fii baax na xaaral sama leen gaay Afia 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 borom jaamu Afia Afia borom jaamu Afia Afia borom jaamu Afia
Serigne Bara Mbacke Afia Mbacke yàlla fi yàlla toog Serigne Afia Mbacke yàlla dolli leeram maanaam ñu ñaan ñëpp maanaam digal na nga ñëpp àgg suuf nga ñëpp àgg suuf bismillah ci digal bi nga ñëpp yegg suuf dama sonn kiyal ñu nekkee fële ñu jege si. ñu bokk si mbir mi. waaw ñu bokk ci mbir mi. si bokkul nag. nañu xam ne mbir mi fii la xewee. nañu ànd ak teewlu. ñu ngi sant bu baax nag Serigne Bara Afia. na ko ñëpp wax. suñu Bara yal na fi àgg teewlu. bis bi tey daf ko def bisu sargal Serigne Afia. Sargal Serigne Afia jël ay ndimbal yóbbul ko tout tànk ñu wax mu ne ñëpp a jaar si tout tànk kon Serigne bi taal bi yëpp ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci geste bu noble boobu barke Sëñ Fallou balay sa li ñuy xaar si yow rek nañu tegal liggéey rek nañu dëgg man kon bu ñu tàmbalee lii suñu xel dina dal barke Sëñ Fallou Mbacke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wóor lii rëy na si ñun trop ak rakam yi barke Sëñ Fallou bàyyiwul kenn njaboot yëpp la àndal de dafa ne sargal Serigne Afia moom da ngaa njëkkee bi mooy bàyyiwul kenn kër ga tey boo demee xayra doo fekk kenn manqué wu ñëpp a ngi fi bu weesoo moom Serigne bi nu mu ko doxalee ak njaboot bi ñun taalibe yi war nañ si mën a jàng lu bëree sargal Serigne Afia tey jii boo seetee mbooloo mi waa Louga am fi waa Touba waa Golf amul fu taalibe Serigne Afia nekkul te teewul fii kon Baye Fall jàngat bi jarul ñu sori Serigne bi daa bëgg ñu nekk benn nañ am tuuti xel lii lu ko waral ñun taalibe yi nañ ci jàng lu bari xam ne buñ jógee fii ñu xam ne Serigne bi lii lay xaar si ñun ndax gis nga lii mu def nii tàmbali la rek yéen yamul fii de te incha allahu rabi dinañ ko yeggale bu soobee Sëñ Fallu nañ ñaan nag ànd koog moom waaye tamit nañuy teewlu suñu xel di jàngat mbir mu ñu nekk di xam di ko seetantal ndax sëñ bi borom xel lay waxal de te fii ñun ñëpp am nañ xel koo si ne amoo xel léegi mu xeex ak yow kon Baye Fall nañu nekkaat benn nañu booloowaat koy wéy si digal ndax kat sëriñ bi lu ñuy digal barki Sëñ Fallu Mbacke nañ ko seet ba si biir rek lépp suñu ndimbal la lépp suñu lay delluwaat sëriñ bi ñuy dimbale mais ñun suñu bopp la ñuy dimbali ku leen soññ nag naan la kaay dimbale sa bopp nañ jëf te fi ñu taalibe waaw sëriñ bi foofu la ñuy woo lii dafa rafet dafa sedd xol waaye waxuñ mu yem fii na wëy waxuñu si wàllum jëf bi de mais ci wàllum doxalin bi sëriñ bi lii la bëgg si ñun ñu am coalition bi waa Louga bu nekkee fii doo ko xamee waa Pikine bu nekkee fii doo ko xamee waa Médina bu nekkee fii doo ko xamee sa morom na la jaral jug sëriñ bi loolu la ñuy wax tey na la sa morom di jaral jug taalibe Sëñ Afia bu xewlee nañu bàyyi ay waa Médina ak waa Pikine waaw nañ ko jàppee yëpp Sëñ Afia sëñ bi si loolu la ñuy woo ñoo ngi jégalu bu baax si kàddu yi ñu ngi jégalu bu baax si kàddu yi waaw dañuy gënaat sant rek xoolee fees bu ñu naree continuer wax di fii ba suba barki Seera Fall bi arrêté waaw
suñu xol sedd na lool Mbacke barke sëñ Tuubaa sagalati nga ñu barke sëñ Fallu yaa sa rakk yëpp Mbacke jërëjëf kon xanaa ñu jox la kàddu bi waaw sëriñ bi nee na mi ngi sant mbokku taalibe yëpp nee na kàddu yi du bari nee na nuyoo bi mi ngi siy jiital sëñ Mountakha di ñaan yàlla na ko fi yàlla saxal te yàggal ko fi ba lim bëgg a liggéeyal Seexul Xadiim mu matale ko di ko jaarale si Serigne Abou Baraka xalifa Cheikh Mamadou Fadal di ñaan yàlla ko suñu borom yàggal suñu kanam di ñaanit njaboot ku Cheikh Afia Mbacke gii yal na leen suñu borom may gudd fan. amiin waaw gudd fan bi lool yow lépp li nga xamante ne naan nañ ko seen baay bu tedd ba di seen sang yal nañ ko mottali si barke seen Fallu barke Seexul Xadiim nee na mi ngi sant taalibe yi bu baax nee na cant gi dara waralu ko loolu rek Cheikh Afia nee na ku boolewul fii bis dina ñëw ñu boole la ak ñeneen. bis dina ñëw ñu boole la ak ñeneen. parce que misaal bi moom weesuwul say ji demal ci armée nga xool ni dangale nit ñi ñu boole leen. misaal bi nee na weesuwul nga dem armée la boo demee di nga gisal sa bopp. kon nañu booloo. nee na kon nañu booloo fii balaa ñoo yegg foofu. mooy suñu ndam. mooy li nga xamante ne moom la sëriñ bi bëggoon si ñun. bis bi nag moom. bis bi nag. maa ngi ñaan yàlla mi dara tawul. nee na mi ngi ñaan yàlla mu dara tawul. bis boo xam chaque année la koy def. muy bis boo xamante ne at bu jot dañ koy féddali. ndax sargal Serigne Afia moom. nee na ndax sargal Serigne Afia moom. bu ñuy nelaw sax danoo war di yeewu di ko sargal. loolu rek lañ ko defee si àdduna. bu ñuy nelaw. bu ñuy nelaw. sax dañ ko war a sargal. massa nag kon nelawuñu de. ñu ngi nii taxaw di wax barke Sëñ Fall. moom daal ñu ngi ñaan sëñ Afia yal nañu ko yàlla fayal. yal nañu ko yàlla fayal moom sëñ Afia. fay bu dul takk mukk. te it yal nañu sëñ bi dimbalil boppam. te it yal nañu sëñ bi dimbalil boppam. ba lépp lu nga xamante ne mébét nañ ko si jëmmam ji. mu teel ñu ko. bañ matale lépp. jëmm sëñ Fallu. jëmm Seexul Xadiim. ñaanal taalibe yi rek yow xam naa sonn na. waaw. waaye mbiru sëñ bi man du ma si sonn moo tax ma sonn ba léegi. waaw nee na mbiru sëñ bi di si sonn du si bàyyi. ba léegi mi ngi nii taxaw ànd ak ñun dox yu doon commencé ba léegi. mooy suñu sëriñ ba pare ne day nekk taalibe comme ñun. taalibe yi góorgóorlu de suñu sëriñ nee na taalibe la mi ngi nii taxaw. waaw kon nañu gën a nekk taalibe ñun tamit barke Sëñ Fallu. nee na mi ngi gërëmaat rakam yu baax yi. ak ñi nga xamante ne ñoom la bokkal Sëñ Tuubaa Sëñ Modou Mbacke maam Xadim ñu bokkal Sëñ Tuubaa rek seen liggéey rafet na de barke Sëñ Fallu. ndax bu ma nee ñoo bokkal Sëñ Tuubaa moom ñoo bokk gaa ngi si taalibe yaa ngi si ñoo bokk Sëñ Tuubaa. ndeysaan nee na ñu bokkal Sëñ Tuubaa su ko waxee mooy njaboot gaa ngi si taalibe yaa ngi si kenn jëndu si. ñun ñëpp ñoo si bokk yëpp. nee na mi ngi ñuy sant bu baax di ñu gërëm. ñaanal koo xam ne teew na. ñu ngi ñuy ñaanal képp ku fi teew. si baaxut Cheikh Mamadou Fadal. si baaxut Cheikh Mamadou Fadal. yàlla la yàlla defal ay tawfeex. yàlla la yàlla defal tawfeex. amiin ci barke Sëñ Fallu. nee na ndax kat. li tax mu ñaan si barke Cheikh Mamadou Fadal. ndax suñu affaire saa bu doon ñaan si barke Cheikh Mamadou Fadal la ñaan. nee na suñu affaire saa bu daan ñaan si barke Cheikh Mamadou Fadal lay ñaan. ku ne nag. ku ne nag. na nga def sa baay rek lan lay def. na nga def sa baay rek lan lay def. tey jii kat ñaan na bu fi jugee ñun suñu njaboot defal ñu lii. nee na tey ñaan na moom bu fi jugee njabootam defal ko lii. yàlla na yéex. yàlla na yéex. trop. nee na ndax Cheikh Mamadou Fadal noonu la meloon ak Sëñ Tuubaa. Cheikh Afia yi. Cheikh Afia yi. ci
daraja yi Cheikh Mamadou Fadal la. ci daraja yi Cheikh Mamadou Fadal la doon doxee. mii sëñ Bara yi. barkeb Serigne Afia rek. est-ce que daraja yi Serigne Afia rek lay defal. jërëjëf Mbacke. nañ jàpp ne amul yenn daraja du daraja Serigne Afia. nee na kon nañ jàpp ne moom amul benn daraja du daraja Serigne Afia. ñu tàllal loxo yi rek. kon nee na ñu tàllal loxo yi ñu def ñaan. Bara Afia. Bara Afia.